allo waaw mais Kaana gën naa la gis de xanaa nga bàyyi. Kaana du bàyyi. waaw kon kan mooy bàyyi boobu. doon jokkoli benn ñoom ñëpp a bàyyi. dégg naa la nga ne man ngaaka laa quoi. doon ngaa ko weesuwul nga bëgg a dëkkee toog ci xalaat. xam naa kon naa dem nekki Kaana. doon Kaana gën a wóor tax mis ma ni Kaana du xalaat. heure bii bu la fekkoon Saalum di nga tal leneen. taw man nday Saalum maa ngi fii ci yéen jër di leen ko jox ndam li yegg Saalum. mais waroo ko bañ yow Saalum nga. leen soo tàggal gi ndax day bëri pax. aboy li ma la ko boo am wala succès bee tax. rek sin si bi vendee la du taay. bàyyil garaaw lu bi li ma la wax moo am waaye toog Dakar di noos rek. big boss ànd ak fay noos ku joobul du noos. non ma lal xaalis moo tax. xaalis nekk ci gémminu gaynde këfit laa koy def soxlaw ma gaynde. tii booy ragaloo de. gis dama métti dama bëri cër laa def. mais booy sa clip bi gis naa ko mais dafa cool. laa def kone. mais sa clip bi yow ni mu coolee nii est-ce que doy génn sax booy. damay bëgg sab. Une menace a été détectée. grand pâté non waaye grand pâté. yow lan la. jógal ñu dem joobi léegi nga ñëw fii nekk fii di nelaw rek. ba def li lan la. waaw mais yow luy sa problème. sab yoon naan garage bi. déglu fii laa teg salon fii ma teg booy orchestre yi. mais booy nag yow yaa ngi bëgg a dox de. jógal ñu dem joobi nga naa maa ay soppi garage. et puis fii kenn mënu fi rêve si jàmm booy xurat. oh malka fii salon bi. Thank you.